Aminata Touré mu wax ne ñoo gagné département bu Goudomp gis nga tey li fa am 18 239 voix pour Yewwi Askan Wi contre 17 630 pour Benno Bokk Yaakaar donc dañ ko perte ñetti département yi fa nekk Bounkiling lañ ci gagné ci information yi ñu am mais dañu perte Sédhiou dañu perte également à Goudomp docteur. mais je pense que Aminata Touré démb dafa nekkoon ci communication mais 23 heures ku ne xam nga affaire yi dem parce que Sénégal léegi xam nga 2012 21 heures 22 heures ku ne xam nañu résultat yi demee ñun ñoo dem ba 10 ans war ñoo affaiblir état à ce point état vraiment looy gën a avancé résultat yi ñu koy gën a teel a xam. mais est-ce que li est également du tax xel tey ci li ne gagné nañu 30 départements sur 46. non même 30 départements yi boo ko dajalee matul 45 députés parce que c'est des petits départements un député deux députés moo tax il faut sax erreur dans sa communication bu dee yooyu la gagné sax ba gagné day am cohabitation et je pense que Sénégalais yi il faut qu'on respecte le peuple man li problème bi mu am ak politiciens yi mooy lépp lu ñuy def dañ ci fàtte peuple bi pour ñoom ay manipulation la xam nga yëpp sa peuple mënul weesu. lu ñu yow kilifa yow dem joxe dem voté nga da nga manipuler diw non diw kii moo non c'est-à-dire que le peuple kii joxoon Macky Sall 2019 moo wàññi ay cëram élection locale yi gën koy wàññiwaat fi ñu toll à partir de ce moment moom président de la République na jàngat froidement situation bi xam ne dese na ko 15 mois mu xool peuple bi ko joxoon parce que c'est le même peuple qui l'a donné peuple bi moo wàññi dooleem jox ko ku ko neex te gis nga peuple boo ko défier day gën a violent peuple kenn du ko défier parce que le peuple ne se trompe jamais le peuple gis nga 2012 ba Moustapha Niasse ak Ousmane Tanor Dieng ba ñoom tànn ku leen jiitu peuple da leen faa bàyyi ñoom ñaar ñëpp dem jëli Macky Sall c'est le peuple qui fait comme ça da leen faa bàyyi ñoom ñaar ñëpp mais que ñëpp xamoon nañ ni bu Moustapha Niasse jiitu woon Tanor kooku mooy dem deuxième tour bu Tanor jiitu woon Moustapha Niasse benn si biir Sénégal bu amoon c'est-à-dire que Macky Sall tey du nekk président le peuple loolu lay décidé mais le fait que ñoom ñaar ñoo xuloo peuple da leen faa bàyyi dem jëli keneen et loolu da lay wan ni peuple bi di juum ci ay choix kon li am yow bettu la mu nekk surprise ci yow. mais c'est que moi de tendance yi ñu tëdd fii laa toogoon fii ma toogoon laa toogoon local yi ne leen opposition bi ñu ci mbàtte day gën a yokk rek mënatul gën a wàññeeku te tant que président de la République réglé le problème troisième mandat bi day gën a métti ci moom et ce qui est dommage c'est que man yéex bi ma gis ci comment dirais-je réaction pouvoir man moom laa mënta comprendre c'est-à-dire que booy def politique da ngay rapide booy def politique da ngay am ce qu'on appelle une intelligence stratégique c'est-à-dire que ci biir action da ngay am réaction dafa mel ni li ma doon wax ci match Sénégal Égypte bi rek ba Sénégal ñëwee Égypte yan ko lu mu antamoon mais Sénégal yan ko lu mu antamoon match bi xool ñaata remplaçant la Égypte def c'est-à-dire ci biir match bi day jéem a changer affaire mais le fait que Sénégalais yi sanctionné troisième mandat mais président toog na ni Sénégalais yi defuñu dara toogaat di xaar Sénégalais yi sanctionné waat na toogaat di xaar et il va voir le peuple dafa dépassé dans ses mœurs politiques ay di wax ku ko defoon mais dafa métti ci moom mais mënoo fa gis loolu ngay dem parce que le président de la République il faut que mu nangu dans un combat politique day am bëri mais c'est opposant ñu gis toujours benn tendance bi war leen liquider sa biir parti képp koo xamante ni il est président chef ñu bëgg ko liquider c'est-à-dire que man rek maa fi nekk loolu le peuple sénégalais parewul pour accepter ko il faut que nga may leen ñu mën a choisir koy tànn ko du tànn bàyyi nañ ko par exemple il a un tout petit peu étêté les chefs de l'opposition avec Karim et Khalifa moo tax bu ñu bëggee laal Sonko dernièrement ñu ñëpp a jóg parce que Sénégal yi ñoo démocrate à tel point que bàyyi leen ñu tànn ku leen neex kii day rey nit day sàcc day fenn bàyyi nit ñi ils ont la maturité ay magum jëmm lañu ay kilifa la ñu tànn mais duñ fi nekk dañuy